raay mbeele day le président Macky Sall doon def sénégalais yi turbine yéene kaay ne diggante bilan ak campagne le président Macky Sall nekke woon ak ñun réew mi ko di jeenee ab discours bilan dëgg-dëgg moom la président Macky Sall may sénégalais yi ba sub 31 yéene kaay des médias bi turbine ne ko dëgg la moom président Macky Sall day def nag bilangam waaye dugal na loxoom ci campagne électorale bi ndax nag wax na ciy jëfam xoggali mbagg ya gaayu sànnee ko président Macky Sall def na ko mënta ñàkk wane nag la mu réaliser ci réew mi wax itam ay jéego yoo xam ni def na ko ci wàlluk infrastructure moom président Macky Sall def na ko ci wàlluk mbay mi def ko ci wàlluk énergie def ko ci wàlluk hydrocarbure Sud Quotidien kaddu président Macky Sall yi de tàngal ceeb la lépp loo xam ne ay dige la waxoon na ko mu tàbbi suñuy nopp ba noppi moom président Macky Sall Sud Quotidien waaye président Macky Sall ma ngi cay dolli di wooteeg dal ci élection locale yi ñu dëgmal Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall fa mu nekkoon jógu fa ma nga teg tànkam ci yoonuk émergence suqali réewum Sénégal loolee le président gën a teg loxoom ci discours à la nation bi laas yéene kaay ne ma Macky Sall kay dafa yeggaayu rafetlu lool bi la ngam kontaan ci donte mandat ba jeexagul président Macky Sall siñ na tex marié waney bëñ xam ne réew mii mu ne moom Macky Sall géré na Covid 19 bi nice xëyug ndaw yi la ko ca war def na ko ca laa say wax de ne infrastructure mojji agriculture mbay ma dox na njëgug ñam yi ñuy dundee nag mar day taali lépp jaar yoon source aane Macky Sall tagg boppam la fi nekke woon de ci keroog ci discours à la nation bi l'indépendant ne def nay digee waaye tam daal dinay recadrer ñenn ñi nga xam ne ñi ngi doon dal ci kawam moom président Macky Sall direct news daal di ne ko moo président Macky Sall sa wax ji dang ca fàtte wala yaa tey yéen a jafe-jafe askan wi nga xam ne nangu woo caa wax seen o mi nga xam ni mag ñuy tongal suba ngoon guddeeg bëccëg dégguñu la ca Moustapha Niasse ne ko déet ci yéene kaay bi kenn mënta nag weddi fii ci réewum Sénégal ne jafe-jafe am ndox mu sell mënu mën a jëfandikoo lu am la lu wér la ci réew mi yéene kaay bi ne ko ba tey yow président Macky Sall jafe-jafe yi nekk ci njàng meeg njàngale mi danga ko fàtte wala yaa ko tey bañ cee wax xale yi nga xam ne ñu ngi ci abri provisoire yi di jàng ci basang di bindee ciy birig Macky Sall gisoo loolu wala it yaa ko tey mbaa nga fàtte cee wax jafe-jafe yi taskatu xibaar yi ci réew mi ñu leen di tong-tongal di leen porter plainte yow président Macky Sall da nga koo fàtte wala it yaa ko tey bañ caa wax lu tax ren woowoo journaliste yi direct news ne mbaadu yow président Macky Sall laajub ñetteel bi mandat nga doon bañ événement yi ci amoon mars 2021 fukki nit ak ñeent ñàkk ci seenu bakkan te ba tey furaas daal li xidéem kenn xamul kan moo cay responsable yow président Macky Sall waxoo ca yaa ko tey wala da nga koo fàtte maître Ciré Clédor Ly ci 24 heures yéene kaay ne ñoo taxawaloon seenu kompaloo ba tàbbi géej baaxul loolu nañ ko lijjanti seen biir critique yéene kaay ne loo ci mënti déggit moom président Macky Sall day daal dinay dal bu baax a baax ci classe politique bi ñoom opposant yi turbine yéene kaay daal dina Khalifa Ababacar Sall xamal na président Macky Sall lii nga ñu wax ci wàlluk émergence gëmuñ la ñoo moom suñu xel di xalaat gëmuñ la fii réew mi toll ak jafe-jafe yi nga xam ne askan waa ngi koy dund xiif la ñu dëkkee mar baykat yi nekk ciy jafe-jafe njàng meeg njàngale mi ba ci mool yi ñi ngi ciy jafe-jafe fajkat yaa ngi ciy jafe-jafe étudiant yi ñin tëj ci kaso yi sax ñi ngi ciy jafe-jafe nga bëgg taxaw yow président Macky Sall ni lépp moo ji gëmuñ la turbine yéene kaay ne ma Karim Meïssa Wade it xamle na ni sénégalais yi daal lenn la ñu mën a jàpp ci at wi ci président Macky Sall yaakaar wu tas mer ba futtu waaye tam xamuñu seen ëllëg nu muy demee ñu nag Macky Sall daal dafa mel ni nga nekk ci lëndëm rek di làmbaatu daañu dajëm déet turbine ne Karim Meïssa Wade nee na du ñu mës a daj yéene kaay bi média bi ne Déthié Fall moom bazukaam la yor tiire ci kaw président Macky Sall ba mar day taal Déthié Fall ci Vox Populi ne président Macky Sall yow sak vision weesuwul loolu wër pale ba Abdoul Mbaye ci 24 heures yéene kaay ne jafe-jafe sénégalais yi jeexagul de déet mu ak Macky Sall mii waaju la sax a jeex l'indépendant ne ña ngay waajal local ya Karim Meïssa Wade ma ngay woote mobilisation laataa loolu Vox Populi xamal ma ni keroog discours à la nation bu président Macky Sall ba opposition ak ñi fare ak moom coow la dafa newoon kur Yankhoba Diattara moom critique yéene kaay ne ma tontu na docteur Abdourahmane Diouf lam doon wax ci ndeguk teer yi Yankhoba Diattara xamal ko ne Sénégal dafa waxtaan bu baax ak entreprise yi waaye itam dugal ca kopparam ba njëguk ticket yi daal di jógee ci junni ak juróom benni téeméer daal di dal diggante téeméer ak ñetti téeméer moo tax Yankhoba Diattara xamal ko ne del wax loo xam Suisse nga jógee te ñun ñii fi desoon des ci wetu Idrissa Seck ñoo la daan fàttali li xew ci réew mi ilaas na ma Yankhoba Diattara yi daal dinay wax ci sàccu koppar gi nga xam ne def nañ ko ci poste gi nga xam ne ci responsabilité am la nekk Yankhoba Diattara ne bonuk jikko dong moo jàpp ñenn ñi ndax nag directeur général bu poste xamal na ko ne at wu yàlla sàkk lu toll ci ñaari téeméer ci mission daañu leen yónni ci ñetti téeméer ci bureau te at wu yàlla sàkk ñeent wala juróom ci receveur daañu leen tëj kaso lii Yankhoba Diattara xam le ni jikkoo ko lal booba yeewi askan waa ngi ca mobilisation ba l'indépendant ne ma ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróomi million am nañu ko Dakar Times ne ku wax lii wax la ca des jafe-jafe sénégalais yi tàmbaleegul de ndax coupure courant léegi mu tàmbaleeti leen tongal diggante Senelec la ak Itok libération yéene kaay ne ma Senelec kay lambaatu gu metti gi mu nekk woon moo ko jural nag juróom benn fukk ak juróom
juróom-ñeenti milliards mu war koo fay te loolee daanaka ci jafe-jafe askan wi lañ koy fayee xuy xapp fas yéene tàmbalee te ñu duggati ci jahannama laas ne ma moo taxit syndicat ya nekk foofee ca Senelec ña ngay sàkku ci président Macky Sall mu gaaw ñëw atte lu ko mooy askan wi daañu ko yëg tribune yéene kaay xamal ma ne kaso ba nekk ca kutal détenu yaa ngi ca gréew dara waralu ko dul sax ak i ngunóor la ñu gis ci seen ñam yañ doon lekk xeetu baax yi am ci biti sax jigéen ñi di ko teralee góor ñi waay lii ku ko xam te mënoo koo am jar naa gréew yéene kaay bi xamal ma ne ndekete diggante roofoo sarxatan ak nag bul ma yërëm nay metti ma muñ xarañ loo ak 4 appui yii ñoo fas yéene teg tànk ci seddaayu 2022 bi waaye bu seddaay bi neex ba ngeen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day fàtt yendu leen ak jàmm. jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye jaajëfal leen bu baax si teelu